asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaaraat di leen ndokkeelaat di rafetlu bu baax a baax safoo gi ngeen safoo seen YouTube ëttu xam-xam tey topp li nga xam ne mooy suñu émission bii di Mujibatu Ramadan ñu ko amal ko ci weeru koor bi yépp di leen jaajëfal di leen masaw bu baax a baax di ñaan suñu borom mu defal ñu kooru jàmm ak salaam. ñi ngi taxawoon nag ci ki nga xam ne mooy jigéeni wérul ji muy ñaareel bi nga xam ne moom la koor wàcc te bu wóoruti dara du ko ca fekk waaye nag am na ay tegandaay yoo xam ne war na ko ca mu war koo def ba nga xam ne dina fay li nga xam ne mooy weeru koor woowu. kon jigéeni wérul jooju bu yaakaaree ne moom mënta woor ndax benn bu wooree mën naa loru wala mu lor li nga xam ne mooy li mu àndal, bu boobaa ngànt day dal ci kaw muy ngàntul bañ a woor weeru koor. amaa la ko ciy fekk nag bu ëllëgee mooy day bàyyi ba nga xam ne yàlla defal na ko jàmm ba weeru koor bi jàll ci yeneen jëmmi jamono saa bu ko jekkoo bala ñoo duggaat ci weneen weeru koor ba ca topp mu fay weeru koor yi te kafaara du ko ci fekk, leneen yi du ko ci fekk. keneen ki ci topp nag ñoo ngi xaar bu suba incha allah ñu defaat ci ay leeral. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.